dafa wax moom sa borom ni yàlla bëgg na ñi nga xam ne ñoo ànd di xeex ci yoonam wii waaye doon wenn say mel ni ab tabax birig yu ñu tegante tabax ko mu suude ba mel ni miir dafa wax ni yaa ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafalun kabura maqtan inda allahi an taquluna ma la tafalun inna allaha yuhibbu alladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsus islam benn islam la du ñaar si Amadou Bamba moo ñu waxoon ca masalikul jinaan faslun fi wirdi ni fa kullu wirdin yuridu almurida li qadrati llahi walan yaida siwaawun intama ila aljilani aw intama li ahmad attijani aw li siwaahuma min al aqtaabi kon moo ñu wax ni ñooñu ay xutbu zaman lan siècle bi ñu tajeeloon ñoo ko yilifoon ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Abul Abbas siècle bi nga xamante téeméeri at yi mu newoon ci kaw suuf si jamono jooju téeméeri at boobu Cheikh Ahmad Tidiane la Jibril doon waxal siècle bu nekk nag am na ku fi yàlla yónni Cheikh Ahmad Tidiane xutbu zaman la sëñ Tuubaa na ko wax parce que bi mu waxee ba noppi daf ni aw li siwaahuma minal aqtaabi wala kudul Tidiane du Jilaani ci xutbu yi daa di wax ne id kulluhum qataan ala sawaabi kon Tijaani xutbu zaman la am yàlla dootu tudd zahiru waaye su ñëpp doonee ay aarif yàlla dootu tudd baatinu ngeen baal ma xaw ma dégg nañ li ma bëgg a wax wala déedéet su ñëpp nekkee am yàlla dootu tudd zahiru su ñëpp nekkee aarif nag yàlla dootu tudd baatinu kon ñii dañ koy xam ñii umpale ko Cheikh al Islam am ci cër booba mu ci am kon seenu kóllëre ca azal la yàlla na yàlla gën a saxal kóllëre gi ñuy ñaan Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim yàlla bàyyi ko fi te wéral ko yéeneem mu defe ko nu kawe njortam ci barkeb listajib daawati bi maa faaqa danni wa bi maa faaqa rabbi kulla zununi barke maam Cheikh Ibrahim Fall Abouri Diallo lay barke sëñ Fallu Mbàkke noo ngi tuub tey jég Baay dafa wax ne hal yajmau l ayaamu qawma muhammadin ala hadiyihi kay nastariha min al ghumzi kañ la yàlla di dajale benn bis ci maanaam ummaam bi dajale leen ci njubam gi mu ne ndax ñu mën a noppalu ci jamante bi kon ñun ñëpp ñu xam ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yàlla lañ jógee ci yàlla la ñuy dellu buntab yàlla nag yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam